Salam gars yi tey dañu ñëw si vidéo bees gars yi tey vidéo tey nag dama leen wan nan la ñuy défendre comme pro yi si eFootball. balaa ñoo commencé xoolal bu baax na aimé nga vidéo bi abonné wu nga pour nga xamante doo raté benn information si chaîne bi. ok ñu dem léegi premièrement dama leen wan nan la ñuy utiliser marquage contenir léegi tout d'abord comme ni ngeen ko gisee noonu si kii bi marquage contenir day bloqué passe yi donc. premièrement si zone bi nga war a nekk mooy zone bi ngeen di gis nii pour nga xamante ne voilà day bloqué passe yi et tout léegi nag si biir match bi xam nga zone bi doo ko gis donc da nga imaginer nga créer sa zone quoi c'est-à-dire nga ne zone bi côté bi ak fii la nekk quoi nga jéem a dem wala ci action yi nga jéem a def loolu léegi comme action yi nii xool leen ba affaire yi yaa ngi si zone bi laa nekk looloo permettre ma mën a nangu bal yi yëpp ndax zone boo fa nekkee automatiquement day bloqué passe yi te boo fa nekkulee nag passe yi nag day jàll carrément. voilà comme ni ngeen gisee ci action yii nii yëpp. léegi gars yi deuxièmement nag mooy instruction individuelle ñu ngi koy réglé bu baax gis ngeen da ngeen dem instruction individuelle d'abord. mooy attaque ngeen di bës ñaari attaque yi boo bësee ñaari latéral yi ngay choisir premier boo bësee comme bës naa ni latéral gauche laa choisir après deuxième ma tànn latéral droit bi léegi maintenant lii boo ko defee nag latéral yi du ñu yéeg comme est-ce que comprendre ngeen latéral yi si boppam ay latéral défensif la ñuy nekk day mel ni comme genre axe comme boo déggee trois défenseurs ni ñu mel latéral nag ñooñu nga te day mel ni quatre axes nga def surtout boo amee ay latéral yoo xamante ne ay défenseurs Koundé ak yeneen ak yeneen. léegi gars yi maa ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne c'est vrai vidéo bi voilà ma ngi wax bu dee hésité dem si commentaire ñu dina ma metti comme pour effort yi may def ngay remercier ma si looloo tax ma kontaan.